dal leen ak jàmm ci seen chaîne Annaba TV ñëwaat neen ak yéen ci suñu yeneeni vidéo yoo xamante ne ñu ngi ko jagleel li nga xam ne moom mooy conception site web moom mooy defar li nga xam ne moom mooy site web site internet. mbokk yi ci commencement vidéo bi dañuy wax ñaari langage yoo xamante ne moom la ñuy fexe jàngalante ci vidéo yi nga xam ne dëgmal leen ko moom mooy ñaari langage yooyu moom mooy HTML ak CSS. di leen wax ci commencement vidéo yi ñaari langage yu yomb la ñaari langage yoo xamante ne boo ko xamee incha allah boo suivre cours bi ba mu jeex di nga mën a teg li nga xam ne moom mooy sa site web jaarale ko ci ay code yoo xamante ne moom nga jàng ci biir vidéo yi. di leen wax ne tamit ñaari langage yu yomb la di leen wax ne tamit langage la yoo xamante ne mënoo defar site web te doo ko xam mënoo coder site web daal ci gàttal te doo ko xam. di leen wax ne tamit cours bi dinañ fexe ba nga xam ne day nekk cours yu yomb ñëpp mun see accéder. di leen wax ne tamit cours yi nekk na cours yoo xamante ne même bu fekkente ne mosoo xam dara ci informatique mosoo jàng codage mosoo jàng dara mun nga seetaan cours yi bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel. di leen wax ne cours yi nag dinañ ko def cours yoo xamante ne ay pàcc la ba nga xam ne day nekk loo xam ne day yomb ci bopp ñëpp incha allah kon nag. bu leen fàtte abonné ci chaîne bi partager vidéo yi ci yeneen vidéo yi ñëw ci cours HTML wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.